asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 dañu koy dooree Première Ligue Liga ak Ligue 1 française ñetti championnat la bokk ci gën a mag ci Europe yëpp door nañu tey jii Liga nag mooy championnat bi njëkk a commencé ndax amoon na match ci bëccëg waaye ñu doore ko Angleterre foofu match bi doon dox diggante Liverpool ak Bournemouth match la woon boo xam ne Liverpool da caa am ndam 4-2 waaye de ci jogante googu ne Liverpool mel na ni yëf yi xawoon na ko rëcc ci gannaaw bi mu jiite woon 2-0 ci 49 minutes ci la amoon 2-0 bit bi njëkk ca match ba kooku di Ekitike moo ko dugal 37e ki nga xam ne mooy Cody Gakpo dugal ci li nga xam ne moom la ñuy wax 49 minutes waaye de bi ñu dawalee ba ci li nga xam ne mooy 64 minutes ki nga xam ne mooy Ghanéen bii ñuy wax Semenyo moo dal di ñëw dugal dégg nga maam ñu ne déet waaye mu dugalaat kon ci 76e minute double la amal moom Semenyo moomu moo delloo si Bournemouth fàttali leen nag Bournemouth équipe ba fa ne woon daaw la fa baaxoon lépp daanaka jaay nañ ko voilà ñu gis ne bëri na lool ay gan voilà ñoo xam ne ñu bees lañu ñu jàpp ne xëy na équipe ba fa woon daaw la mu fa defoon sax xëy na xaaruñu ko ren waaye tey jii de indil nay giita ngaas Liverpool voilà ñu gis ne kon moom moomu di Semenyo moo leen delloo si ci match bi gannaaw bi nga xamee ne sax di amoon nay jafe-jafe ci match bi gannaaw bi nga xamee ne kat dañu ko doon attaqué di ko saaga voilà di ko xas ci li nga xam ne mooy melokaanam maanaam wàllum racisme loolu dal na ko tey jii moom kooku di Semenyo waaye ba mu ca jógee dafa mel da ko yokk safara mu dal di ñëw dugal ñaari but waaye jogante gi yemut foofu comme ni ma leen ko waxee Liverpool dafa mujjee dellu si Federico Chiesa bi nga xam ne moom temps yëpp dafa am jafe-jafe ak jouer ndax moom xam ngeen ne ñu ngi ko doon pousse pour mu dem xëy na kay dafa amagul club boo xam ne bëgg na ko wala pare na ngir fay njëgam waaye ba mu ñëw Liverpool ba léegi daanaka ay blessure ak li nga xam ne mooy performance yu xaw a doy waar bokk na ci li gën a tax ñu teel a doyal ci moom waaye mel na ne day moom door teelu saison bi wane na lu dal xel ndax Liverpool bi mu nekkee ci jafe-jafe mu jógee ci banc bi mooy ki dugal bit bi tax ñu dellu si ci match bi Liverpool kooku di Federico Chiesa moo leen jiitalaat gannaaw bi ñu niile woon ci 2-2 mu dal di dugal ci 88e minute ñu dem ci temps additionnel bi Mohamed Salah dugal li nga xam ne mooy ñaareelu bit ba wala ñeenteelu bit bi muy 4-2 léegi nag ñu gis ne kon Liverpool fa mu jeexalee woon championnat ba fa la ko dooree moom moo jeexaloon championnat bi toog ca bopp classement ba voilà noonu it la ko dooree ndax fii moom moo jiitu voilà moo njëkk a joué naka noonu it njëkk a jiitu gars yi bu ñëwee fekk ko fa maanaam fa ñu ko bàyyi woon bu ñëwee koy fekk Salah nag bi nga xam ne moo dugal tey ji bit bi nga xam ne mooy ñeenteelu bit bi ne nañu bii mooy voilà fukkeel bi yoon mu dugal ci li nga xam ne mooy opening day maanaam championnat bi buy commencé ci première journée wu Liverpool Salah toujours dafay faral di dugal te nag def na ko lu toll ci fukki yoon loolu seetlu boo xamante ni voilà Fabrizio Romano moo ko dal di def kon mu ngi noonu Mohamed Salah tey ji bit boo mu dugal mooy fukkeel bi yoon voilà fukkeeli bit boo xam dal na koy dugal ci fukkeeli yoon ci li nga xam ne mooy opening day ba muy ñëwee foofu la ca Liverpool ak léegi leneen loo xam ne it mën nañu ko seetlu mooy kooku di Federico Chiesa bi moo nekk première bit bu mu dugal ci Première Ligue ba mu ñëwee foofu ak léegi maanaam ba mu fa ñëwee ni ki daaw ba ren mu ngi soog a dugal bit ci li nga xam ne mooy championnat kon bit boobu rëy na lool ci moom kooku ñu wax Federico Chiesa bu ñu demee foofu la di Ligue 1 française ki nga xam ne mooy Pape Gueye ak Stade Rennais tey jii joué nañu seen match bu njëkk waxoon na leen ko digganteem ak Olympique Marseille la waroon doon Pape Gueye moo ci am ndam ma ne Rennais moo dóor Marseille laa la wax benn bal ci dara te nag bu ngeen fàttale ko Marseille équipe bu baax lañu yor voilà ren ji sax dañuy dem Europe te nag sax dañoo def li nga xam ne mooy ay recrutement yu am doole voilà joueurs yu baax la ñu jënd ngir renforcer waaye Pape Gueye moom yoonam nekku ci daf leen ñëw dóor leen benn bal ci dara te nag moom sax dafa amoon carton rouge Pape Gueye équipe ba mbi dañoo teel a am carton rouge ñoom waa Stade Rennais waaye loola moom du ci dara moom daal dinay lijjanti victoire bi gannaaw bi mu jëlee carton rouge ci 30e minute ab joueuram la ñu dégg maam génne ci jogante ga fukk ya mu desee daal di koy jëflanteek ñi di wax Marseille ba daal di cee génn ak ndam mu nekk lu am solo kon moo ngi noonu Pape Gueye fi mu ne nii kon moo jiitu ci li nga xam ne mooy classement bi ba tey foofu la ca Ligue 1 française voilà gars yi bu ñuy xëyee fekk ko ca kon moo ngi noonu premier match première victoire pour kooku di Pape Gueye te it football bu am solo la ñuy daal di football La Liga voilà nga xam ne tey ji dañoo gis ne Villarreal bu Pape Gueye dañuy doon football daal di cee am ndam ñoom itam tey ji seen digganteek Real Oviedo 2-0 Pape Gueye dal di dugal li nga xam ne mooy bit ca jogante googu deuxième bit ba moo ko dugal léegi nag ñu gis ne kon kooku di Pape Gueye xëy na ñu ngi doon laam-laame ak demam voilà est-ce que moom du fa toog rek ndax gis nañu ne def na match bu baax tey ji dugal ab bit voilà ci jogante goo xam ne yitte woowoon nañu ko lool ñoom waa Villarreal ngir teg jéego bu njëkk ci li nga xam ne mooy championnat bi kon loolu mu ngi noonu Pape Gueye bitar la ci jogante googu ci victoire boo xam ne am nañu ko seen diggante ak Real Oviedo bu Santi Cazorla boobu nga xamante ne ancien joueur Villarreal la Arsenal voilà am na club yi mu jot a jaar waaye nag
bu ngeen bàyyee xel dafa demoon foofu la nga xam ne mooy ci deuxième division ba daal di jouer ak ñii di waa Real Oviedo yéegal leen ci li nga xam ne mooy première division ñaar fukki at ak ñeent gannaaw ko te nag club la boo xam ne ba muy gone fa la nekkoon voilà moom ki nga xamante ne mooy Santi Cazorla bii foofu la Real Oviedo boobu fa la nekkoon bi muy gone moom kon daal dinay dem luqati leen jëlee leen ci li nga xam ne mooy deuxième division ba ñu nekkoon yéegal leen ci li nga xam ne mooy Liga gannaaw ñaar fukki at ak ñeent yoo xam ne def nañ ko te joué wuñ ci première division bu Espagne tey ji dugg na ci minutes yu mujj yi fi mu ne nii nag mag la am na lu toll ci ñeent fukki at moom nag ancien joueur Villarreal la moo tax tey ji sax dañ koo dénk maam daal di dalal ba noppi it daal di koy décorer ndeysaan honoré nañ ko daal ci li nga xam ne mooy dellu seem foofu li nga xam ne mooy ca Villarreal seen ancien joueur la def fa lu ne voilà kon tey ji mu dellu si waat foofu le waaye nag ànd ak li ñuy tuddee boyhood clubam boo xam ne dimbale na leen ba ñu monté ci ñeent fukki at yoo xam ne am na ko ci jamono bi moom kooku di Santi Cazorla lu koy jiitu matt boo xam ne amoon na mu ngi xewoon diggante Rayo Vallecano bu partie 6 la woon voilà seen diggante ak Girona foofu it ñii di waa Rayo Vallecano bu partie 6 ñoo ci mujjee am ndam voilà partie 6 moom titulaire la woon sax ci jongante googule kon loolu it gars yi am na solo ñu gis ne kon suñu sénégalais yi foofu la ca Liga bi seen dorteel am na solo ndax Pape Gueye dafa joué gagné naka noonu it partie 6 daal di joué gagné moom 3-1 la door ñooñu di waa Girona voilà loolu nekk match boo xam ne moom la ñu njëkk joué ngir ubbee ko li nga xam ne mooy championnat bi transfert nag ki nga xam ne moom la ñu wax dégg nga maam Kingsley Coman moo daal di dem fële nga xam ne mooy ci Al Nassr nga xam ne rek tey jii ci ngoon ñu ngi leen doon wax ay mbiram voilà ñi di waa Bayern mën a te bëgg signé Nkunku ngir remplacer ko kooku di Coman ndax mel na ni ay mbiram sotti na mu ngi noonu dal nañ koy présenté kon loolu mbir la moo xam ne gars yi lu officiel la Kingsley Coman fekk ji ne Cristiano Ronaldo Sadio Mané João Félix kon moo ngi noonu transfert bu sotti la 30 millions d'euros ne nañu moo aju ci transfert boobule voilà kon Kingsley Coman daal dinay dem foofu la ca Arabie Saoudite gars yi loolu fi gënoon fes ba leen topp Sen Sport 221